asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki taalibe yi mutasawifoona yi am na ci ñun dañoo xam ni ginnaaw noonu rek laa ko mën a tuddee mooy am na ci ñun ñoo xam ne bigloo nañu iblis lool de reeloo nañ ko ba mu kekku ba ay sell ya feeñ na zahara naabuhu sell ya feeñ na moom iblis ndax wax ji nga xam ne si Musaa dafa génnoon wax ko melal ko ni bàyyi de mu ngi dox am na ay réaction yi dafa mel ne itam am na ci lu jéggi dayoo ci ñaari wàll yëpp ñooy ñuy tuddoo murid gi ni ci keppaar gi la ñu nekk ak ñoo xam ne dañuy tuddoo faydo bi ni ci njabootu Baay lañ bokk am na ci ñii ñoo xam ne gaaral nañ Sëñ Tuubaa commenté ko commentaire am lu mu ko wax nga xam ne boo gisee yooyu commentaire sax da ngay laaj ñii lan la ñu ëmbal sëñ bi ñoom ci seen xol ndekete ci geneen wet gi itam nga gis ñoo xam ne bind nañ ci Baay loo xam ne da ngay laaj itam ñii ndax xam nañu Baay wala luñ ko ëmbal te fekk nun dañuy njabootu yonent bi ñun ñëpp sunu borom subhanahu wa taala amul jotu tagg ku ko yayowul waaye tagg na ummatu sayyidina Muhammad ni leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas waaye nag ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar kon bu nit ñi dee réagir war nañoo mën a réagir ci xam-xam wala xel mu sell am na ñoo xam ne liñ commentaire yàlla xam na ne ñi mu mun koo yóbbu ci Sëñ Muntaxa ñenn ñi liñ commentaire ñu mun koo yóbbu sëñ Maahi te boo leen xoolee ci kaw nag dañuy nuru ni kon ñoom ñoo bokk waaye moo tax yu mel nii bu amee mën nañ cee xamee borom xel yi am nañu bind lu ñaaw ci Sëñ Tuubaa ak li mu daj ngir islam am ñu ko bind ci Baay te ñoom ñooñu dañoo bokk ci mu'jiza yi yonent bi ndax nee nañu bépp yonent boo xam ne mas na fee jaar woote diine ña bokk ca saw xeet te sell la ñu def ci ay karaama dañ la koy delloo maanaam dañ koy boole ci say mu'jiza niti Muusaa ya ba Asif ibnu Barxiya noonu mu defoon mooy 16 boobu nga xam ne dafa nekkoon Saba te alquran ñëw di ko net li sootu Qasas yaakaar naa xaw ma sootu Namli qaala allazi indahu ilmun min alkitab ana aataka bi xama yartadda ilayka tarfuka falamma ra'ahu mustaqiran indahu qaala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man sakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun hamid 16 boo xam si 84 mètres la guddee mooy longueur yaatoo 43 mètres largeur ba nepp lépp di or nga yenn ko jële ko réew ak réew jële ko Saba indi ko Palestine te loolu teewoon na jinne ya fa teewoon ndax ifrit qaala ifritun minal jinn ku bokk ci afarid yi nga xam ne jinne ñoo am doole lañ waaye qaala lazi indahu ilmun minal kitab nit ñi nee na Asif ibnu Barxiya la tur wa sax ñi nee nañ sirru latif la latif ñenn ñi ni hayya harqila la ci loxatul abraniya tur wa waa yooyu waaye ba mu ko defee alxuraan ñëw nettali ko ni nit mas naa def loolu mooy jële ab chaise réew ak réew indi ko ci xefu bët kon nga xam ne tur yàlla lu am doole la waaye loola Muusa yonent yàlla Suleymaan la muy séddu lam am ci daraja yonent bi la ko amee yonent bi itam bi mu jàllee sunu borom moom dong la tagg aw xeetam kuntum xayra ummatin nee leen yéen a gën niti Muusa ya gën niti Aysa ya gën niti Nooxin ya yéen a leen gën ndax yonent bi rek a tax kon kilifay lislaam yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee mahrum di leen xas wala di leen bañ ci sa xol wala yooyu si di texe di dana koy waral wala ñàkk xam wala njuumte waaye ñoom ñëpp kenn ku ne li mu naan ci yonent bi la ko naanee Sëñ Tuubaa sax doon na yeete ci loolu ñoom ñëpp yeete nañ ci loolu penc yii nag nga xam ne lenn ñu fa njabootoo dañ dul gëstu penc mi lan mooy alaaxay penc yi waaye rafet na lool maanaam ñu ko doxalee rafet na lool Sëñ Tuubaa de moom ci mbindam dana ci wattul loo taalibe yi jéem a bañ benn jullit wala di ko noonu wala yooyu léegi kon taalibe yi nañuy jëfandikoo li leen sëñ bi di comprimé yi ni sëriñ si di jox nañ koy naan mooy tax ñu wér lii jarul dara kenn ku nekk fa nga bóof yàlla ci lootabam ci ni muy séddalee message yi kenn ku nekk nga gën a jege ci wàllu tempérament moom suñu borom moo la fa yóbbu fi mu toll am na ñoo xam ne bi ñuy jébbalu Sëñ Tuubaa bi ñuy jébbalu ci sëñ Daam Abdourahmane Lo Sëñ Tuubaa ngi fi bi ñuy jébbalu Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa ngi fi
am na ñoo xam si ci ay muxaddamu Baay la ñu nekk gis nañu sëñ Maahi te teewul ci muxaddamu Baay la ñu dem maanaam loola mooy wane ni yàllaay séddale kenn ku ne fa ngay jariñoo mu def la fa waaye bu loolu lépp jàllee nag innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon war nañoo jàng réseaux sociaux yi niñ ci taxawee te bul gis ko tarxiis daanu ba ndong li dal ci suuf nga ni man tam damay tarxiis comme tarxiis na diw mi comme wax na lii rek man tam damay dem wax ko loolu ëpp naa def àddina nag moom du jag moom suñu borom dafa bind àddina ba mu noppi jël ak jagadi dugal ci wala da koo bind sax ci xarim ak jagadi ci boppam kon àddina des na yeneen réseaux sociaux yi dina indi yeneen xeetu fenqale ci kër kilifa yi yeneen xeetu wax yoo xam si dana xaw a soosale ci déggin donte ko koy wax mën na ci bañ a jublu waaye loolu da ciy amaale ci déggin da ciy am waaye laaj na ay woroomi xel yoo xam ne dañuy fexe ba mu am ay garde de fou yoo xam ne kenn du ko weesu daal wax loo xam si wër ko wax wala ndax wax dafa xaw a doy waar ñu baree bari dañuy wax naan wax amul solo jëf ko ëpp solo fa asaabahumullahu bima xaalu jannaatun tajri suñu borom day fay ci wax am na loo xam ni ku ko wax rek génn ci diine am loo xam ni fi mu toll même bu nit ki amoon ab cër su ko waxee ñu rekki ko ndax iblis fi mu ne li ko yàlla rekkee iblis da koo wax daa waxanteeg sunu borom waaye keroog lañ ko dégradé làmmiñ waaye nit yàlla yii fi nekkoon nga jël kaddu bu ñaaw àgg ci wax leen ko te tegu ko fenn dul sa bànneexu bakkan wala yooyu ak sa ñàkk a mat la nga bëgg a doon ak la nga war a doon loola kéemaan la ku ci defoon vidéo boo xam ni ndax vidéo yi dafay des fi mu toll kenn ku ne vidéo yi nga defoon 2000 la ko jiitu 2021 ba léegi sax dañ la koy indilaatal soo tolluwaatee ci waxtu wa même bis ñu indiwaatal la ko am na ñu bari ñoo xam si lañ doon wax ñemewuñ ko publier am na ñoo xam ne lañ doon wax ci jamonoy élection yi bëgguñu ko publier waat nii am na ñoo xam ne lañ doon wax ci jamonoy 2000 bëgguñu ko publier waat 2022 bëgguñu ko publier waatee nii kon dinañ seetluwaat yëf yi ci wàllu bind mu rafet jaar na ci diggante ñaari kër yooyu ay mbind yu rafet sax tàmbalee ci alaaji Abdoulaye muy wéy juru baay ak ñam ko bokkal jëlante nañu itam ak njaboot kon la yonent bi doon jàngale lañ jégg ñoom fi toll am na ci taalibe yi ñoo xam ne ñoom fu nu gis sëriñub lislaam dañ ko wormaal man day du ma ñemee jël sama bopp misaal ci lu jëm ci xeetu mat ndax ni ma manqué moo tax di donga boo xam ne moom booy xool rek tuuti rek xal saay nag yaa bari caaxaan wala nangam loolu sax dangay gis dama koy dégg lu bari waaye man fi mu ne ni may nuyoo sama kilifa laay nuyoo kilifa ak jàmbur ma sama ànd ak massification Touba ci kanam ñu ñëw fii boo EDK bi nekk sel bi nekk ci boo sotti Thiès daje fa ak sëñ bu sant Kunte xam naa ko damay bañ a jaar turu ma nuyoo ko na ma ko nuyoo comme ni may nuyoo sama sëriñ rek ndax xam naa kii sëtu Kunti yu la bokk Njaasaan te noonu laay def ak ñëpp njabootu Sidi Hadji Malick ak ñëpp ku ma ci gis man koo xam ne kilifa la mahrum la ku islam wormaal la dama koy wormaal ngir wane sax li ma Sëñ Tuubaa jàngal di ko jéem sax laay wax yàlla xam na ko te duma ci am benn gêne kon am na ci yoo xam ni man nga koo natt nii mu doon ak doye di nag man nga koo natt nii mu doon ak doye di nan ko jeexal te jàll ci leneen kenn ku ci nekk fi nga nekk góorgóorlul ban xàmmee la xam la fa ci jëf ak pas-pas bu dëgër te jëf yi itam léeg-léeg nañ koy seereel yàlla am na ñoo xam si bu coow amee rek ngay xam ne taalibe la ñu wala xeexoo am taalibe événement wala yooyu léegi loolu man awma waruma koo ŋàññi waaye li may def mooy maa ngi ñaan suñu borom yàlla na ci musal ñëpp mooy kenn ku nekk doon taalibe bi nga xam ne te loolu yàlla na tàmbalee ci man sax mooy ma doon ki ma war a doon fi mu toll nii doon ki nga mën a doon ki nga war a doon ki nga war a doon a ko gën mooy doon ki ma mën a doon mooy sama kattan fii la yem ñu dimbali la nag nga doon ki nga war a doon ki doon lim mën a doon ki doon lim war a doon a ko gën xaw ma ndax ni ma ko bëgg a waxee dana leeram déet kon saaga yeeg yooyu ëpp naa def jëme ko ci kilifa ak lislaam waaw ndax ñoom ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne la nga feeñal la ci xar baax ci kiimaan bind ko def ko ci lu baax lépp dañ koy acc ci yonent bi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ko yonent bi tàgg nag tedd nga te laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibba li nafsihi faaw ñu bëggante moom ñun amuñu pexe faaw ñu bëggante ànd kenn ku ci nekk nag nga nekk ci li la doy te di ko sàmm waaye nga rafetal sa diggante ak ñi ci des
tañ maytu réseaux sociaux yi bu baax a baax a baax a baax